salaamaaleykum mbokk yi seen mbokk seen surga Malick Diop kon di leen dalal ak jàmm suñu émission Sunu Yaakaar ñu koy baaxoo di defee ni ci ay taalibe Insa indi ay jukki n'est-ce pas si dundub yoon Yàlla Insa waaye seen yoon yi nga xam ne ñu ngi si Bible bi kon ñu ngi ko tàmbalee woon jamono yi ñu nekk yëpp di indi jukki si li nga xamante ni moom mooy jàngale yoon Yàlla Musaa si li nga xamante ni moom la ko Yàlla sasoon di ko Yàlla sasoon si waa bànni Israyil si réew Misra kon ñu gisoon ñu toll fi nga xam ne gisoon nañ nag di nga xam ne Musaa àndoon na ak magam Aaróona dañu dem seeti fi nga xamante ni moom moo doon buuru Misra waaye balaa loolu ñu gis ni Musaa tase woon nag Aaróona ñu woo magi réew ma ñëpp ñu toog waxtaane li nga xam ne moom la leen Yàlla sasoon moom la Yàlla sasoon Musaa te Musaa Yàlla joxoon ko ndigal mu jël Aaróona magam mu nekk nga xam ne moom mooy yor kàddoom mooy nekk porte-parole ñu koy faral di xam ne léegi si jamono ji kon te ñu waajal nag dem seet nga xam ne moom mooy buuru Misra di Firawna kon ñu tàmbalee jukki tey ji si li nga xamante ni mooy li xewoon gannaaw bi Aaróona ak Musaa waxtaane ak magi bànni Israyil te nag fas yéene tàmbali nga xam ne moom la leen Yàlla sas ñu wéyal ci jukki bi gannaaw loolu Musaa ak Aaróona dem si Firawna ne ko aji sax ji Yàlla Israyil dafa wax ne bàyyi samay ñooñ ñu dem màggali ji ma ca manding ma Firawna ne kan mooy aji sax ji ba ma di ko déggal di bàyyi Israyil muy dem xawma kuy aji sax ji waxatuma di bàyyi Israyil muy dem ñu ne ko sunu Yàlla ñun hébreu yi moonu feeñu ngalawaay may ñu dem topp manding ma ni mu ko dogalee lu tollu doxu ñetti fan ngir rend sunu Yàlla aji sax ji sarax lu ko mooy mu dumañu jàngoro mbaa ab xare buuru Misra Firawna maanaam ne leen yéen Musaa ak Aaróona lu waral ngeen di jëre mbooloo mi ci seeni liggéey lag leen sa seeni sas Firawna dellu ne baadoolo yi ne xas si réew mi ngeen nar leen dëdduloo seeni sas kon ñu bàyyi xel rek ne ni bi Musaa ak Aaróona waxee ak Firawna kon ñu mën a gis ni dafa bañ te dafa wax sax ni xamul kan mooy Yàlla aji sax ji ñu wéyal ba tey keroog ca bés ba la Firawna sant saskat liggéey yaak farba ngalo ya ñi jiite jaam ya ne leen bu leen defati na woon di jox mbooloo mi mbokk muy moole gannaaw su tey nañu dem wutal seen mbokk waaye sas leen limu mool yañu daan mool naka jekk bu leen ko wàññi ndax ay yaafus lañu moo leen tax di deedee looy di wax naan may ñu dem rend di suñu Yàlla sarax te nañu leen liggéeyloo liggéey bu metti te ñu dëkkee ko ba duñu tala déglu ay feni neen kon dañu gis ni tamit gannaaw bi Firawna bañee dafa yokkaat sax nga xam ne moom la waa bànni Israyil liggéey boo xam ne moo leen daan liggéey dafa woo ñax ñi ñoo doon toppatoo ñoo leen doon saytu su liggéey boobu yokk si seen liggéey maanaam muul yi ñu daan muul birig yi ñu daan def dañ daawoon def ñax te ñax moom waa Misra ñoo doon indi ñax waaye léegi Firawna ko déedéet léegi sax ñax moom ñun dañu dem wut ci ñax moom te gannaaw si loolu tamit nombre birig yi li mu birig yi muul yi moo leen daan muul waruñu ko wàcc yokk ci dem di wuti ñax ñi nga xam ne kon liggéey bi fay gën a métti dañ leen laa war indi ñax sas leen ab limu mool yi ñu waroon def waaye léegi sax indil leen ñu leen ñax waaye lu mu mool ba ngeen sasoon moom la ngeen sas ba léegi ba mu ko defee saskati liggéey yu ya ak farba ngolo yaa génn wax ak mbooloo ma ne leen Firawna nee na du moo leen di jox mbokk yéen a war a wutali seen mbokk ak fu ngeen ko mën a amee te du tax leen teggu ci seen liggéey fala mbooloo ma tasaaroo ci biir réew Misra di wut mbokk saskati liggéey ya nag di leen soñu naan leen matal leen seen sasu bëccëg bu nekk ngeen ko daan mataleen ba boobu amee ñu door farbay ngolo waa bànni Israyil te saskat liggéeyu Firawna fal leen
ngir jiiti bànni Israyil ca liggéey ba na ngeen ñanga naan leen lu waral démb ak tey yépp matal leen li mu mool li ñu leen sas te ngeen daan ko matal booba la farbay ngolokat Israyil dem jooytu ji ci Firawna ne ko sang lu tax nga ñuy def nii du démb du menn mbokk moo ñu jox jottali te teewul ñu di sant ñuy sant ñuy mool ni ñu ko daan mooree te duñu si dóor te kat sang bi sa waa réew ñoo tooñ Firawna ne leen yaafus ñi ngeen doon yaafus a tax di wax naan may ñu dem rendi di aji sax bi sarax ne leen mot liggéey du menn mbokk ñu leen di jox ngeen matal seeni mool farbay ngalo yaa bokk sa bànni Israyil nag xam ne daal nañu ab sas ndax lu ñu leen ne duñu wàññi lenn li si limu mool yi ñu daan mool bés bu nekk ba loolu amee ñu bàyyi ko fa Firawna daal di yem se Musaa ak Aaróona te ñu leen doon xaar farbaya ne leen yal na leen Yàlla aji sax bi gis ba mbugal leen ndax tax ngeen Firawna ak i dagam jéppiñu te mel na ni yéen leen jox ci seeni loxo samaar bi ñu ñuy reye Musaa déggee loolu dellu si aji sax ji ne ko ey borom bi loraange gi nga yóbbee mbooloo mi nag loo ma doon yónnee ba ma demee sa Firawna di wax ci sa tur ba tey mu ngi lor bànni Israyil say ñooñ te xeet li woo la leen sax kon ñu gis mbokk yi ci pàcc bi nga xamante ni moom la Firawna def ci gannaaw bi ko Musaa ak Aaróona waxee ne bàyyi waa bànni Israyil ñu dem waaye bu ñu fàtte ni Yàlla waxoon na ci situation yi mu ngi waajal waa bànni Israyil ngir wane dooleem ngir wane kàttanam ngir wane màggaayam ci waxtu woowu ngir ñu mën koo wóolu kon mu nekk lu am solo mu mën cee bàyyi xel waaye nettali bi yamul fii ñu ñëpp xam nañ ko li ci des ci beneen pàcc la ci beneen waxtaan la ci beneen jukki la ñu xam fan la Musaa ak Aaróona fan la gaay Yàlla yi fan la Yàlla ci boppam di mujjee ak Firawna ci beneen jukki la kon di leen jaajëfal ci li ngeen baaxoo di ñu topp ci suñu émission Sunu Yaakaar ni ngeen koy faral di defee ñu siy bëgg lool di si am contentement ci wax ni seeni laaj ni ñu koy faral di defee itamit di leen si indil ay tontu kenn ku nekk si yéen ak la mu bëgg laajte kon suñu numéro yéen a koy gis mu ngi doon si suuf kon mën ngeen ñu bind mën ngeen ñu envoyé ay message si suñu numéro WhatsApp te ko defee dinañ leen indil ay tontu ay leeral ñu jokkee si téere bu sell bi di leen jox dig daje lu yàggul dara si li si topp si beneen jukki si yonent Yàlla Musaa bànni Israyil Firawna ak Yàlla kon yàggul dara ak seen mbokk seen surga Malick Diop ci Sunu Yaakaar jërë ngeen jëf